أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV. tey nañu ñëwaatoon ngir baaxewaat leen beneen secret bu màgg bu kéemaane buy dox ci wàllu defar nit incha allahu taala. secret bi képp kuy sàcc jël alalu jàmbur wala ngay def di moy yàlla, di naan sàngara, di tox yàmba, maanaam bépp bonteef bu ne nga koy def incha allah bëgg mu denc ci sa yaram ci sa jëmm. secret bi ngay def incha allah boo ko defee suñu borom dañ la dimbali ba loolu yëpp incha allah nga bàyyi ko bu soobee suñu borom subhanahu wa taala. mais balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo li ngi bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo jot. di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu, ndax ñun kat doomu aadama yi képp lan fi nekkal. secret bi nag niñ koy defee mi ngi jëm ci ne gannaaw bi nga bindi allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, da ngay bind aaya bi di ihdina siratal mustaqim 70 fois nga koy bind ba pare nga teg ci xaatim bi. sa pare nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman fa yakun amin. soo pare nga def ko saafara di ko naan incha allah suba ngoon. bu soobee suñu borom dana dimbali ba yooyu yëpp incha allah danga ko bàyyi. bépp mooy yàlla boo daan def danga ko bàyyi incha allahu taala. mu di secret bu kéemaane bu màgg. ngeen ñaan it ngeen di abonné ci chaîne bi ngir bépp vidéo buñ jógal ngeen mën ko. di leen ñaan it ngeen di partager vidéo te koy aimé incha allahu taala. loolu la leen indiloon tey, ñu leen jox dig jaye ba yoon ci suñu chaîne. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.